Abdoulaye Yérim amul woon poos ku tasi mam il bekaay siyaare naa la ba jël du del sa bis bi tey day bi su njukkal lu yàgg dëgg la doo xool kenn di sëkk ngir sa yàlla mi sa baay da nga koo doone dee waaye da nga koo doone jikko def leen ni ñu màggal ba jalal bin Cheikh Rahman Mbow samay juro mu jaari abdi kunta alasta tatri ni yow laa ko tudde nga am gàcce te boo ko amee mooy ma am gàcce mosoo seetaan sama gàcce du ma seetaan sa gàcce suñ Abdou góor gi Abdou Diop coot suukar boole tuur ndax boole naan may dem si tos leen bàgg leen sama xole way ma lay way du jeey du ala way delloo jukkal ni Rasulullah sama déglu ma la loo ko kër Rasulullah sunu ma gën doom mu Cheikh Jibi Diouf ma jël la li nga bokk ak Rasulullah sëñ Abdou mooy sa baay Cheikh Kounta mooy sa baay Cheikh Brahma mooy sa baay Sidi Mouhamed mooy sa baay Sidi Bekay mooy sa baay Abdourahman mooy sa baay Haj Aboubacar mooy sa baay Ahmad Saybuna Abdourahman mooy sa baay Haj Aboubacar mooy sa baay Cheikh Ahmadou Bekay mooy sa baay Simam Dil Kunti mooy sa baay yow Aliyu mooy sa maam Yaxya mooy sa maam Maniyax mooy sa maam Dawmaan mooy sa maam yow Shakir mooy sa maam yow Aaxir mooy sa maam Uxbatul Mustajaab mooy sa maam Mani Naafi mooy sa maam Abdul Qays mooy sa maam Ajat Luqayt mooy sa maam Mani Umayya mooy sa maam yay Azarfa mooy sa maam Mani Xaaris mooy sa maam Bajjat Fihir mooy sa maam nga bokk Rasulullah mel na maam yaay jamaa ci kaw wurus jaxasoo ak wurus ci biir or dencul ci biir ngalam maanaam lii di Maryam Bajjat tontul ma cuunee nga naan kuy way sa bopp doo juum ne ko li may génne mënu koo xam suudul waane waane lay waxal waane lii ma wax sudul nii ñëwal ñu waxtaan ci tey nga war ma pour xaar fi na rusul la amruka amal xutra aj ma woo min Sénégal ila bilaana gànnaar sëñ Abdou Mame Mare Papa Samba Fall moo ko yóbbu Gànnaar moo waral mu dégg naar yaa so bis nga aka gore aka manu aka mootaru woon ku fi bëgg Sëriñ Abdou jógal taxaw xalaani كنت على ستة تدري مرات سري معي نور اليوم محمد ستر النوباي نور اليوم نور بيو سري بيو نور اليوم
Mami may jalaw mami mam jo loxo ca kaw mami astu faal moomi naami yaay yaay yéen bi amul poos lu mu am da ko daa joxe yow mi bëgg Sëriñ Abdu nga la defal ni ma jël ci nga doon nu muy góor ka tabe lool papa sam na faal yaa ko yóbbu Gànnaar mu dem ba ñëw waral mu dégg naar def leen ni Abdu Kunta Faal turandoom amul maas Cheikh Abdou Diop sama maam la ak ko wóolu woon Cheikh bu Mbeng sama maam la ak ko wóolu woon moom la joxoon caabi magasin ba ak ko wóolu woon ana waa kër Sëriñ Abdu Yàlla def leen ni dama la wóolu dama la wóolu dama la wóolu bari ngor tànte bayu Sëriñ Mambu mu ni bayu Cheikh bu naama bayu Alaaji Abu bayu Sëriñ Ahmadu bayu sama Yàlla mel ni roowul ak ñoom waaw bayu Aja Umu Kunta du roowul ak ñoom bayu Cheikh Mamadu Rafaay du roowul ak ñoom Sëñ Abdu dama la wóolooy dama la wóol yow dama la wóolooy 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 bayu Bakir ma moo di baabi Rokhaya bayu Bakir ma moo di maam Rokhaya bayu soxna Ndamba Kunta nuruwul ak ñoom sama far bu mbég Sëñ Abdu jërëjëf Sëñ Abdu Sëñ Abdu aka gore aka mandu aka mootaaru woon ma dem wala ma yamale ko fi abul masakin lay jooy ko tayama